bon bax sawa way assalam alaykum na nga def ma ngi fi rek sawa ya ngi jam way sante yalla très bien bëgg nañu xam loy out fi tay waw jërëjëf ma ngi leen di nuyu sénégal yépp di nuyu fans yi nga xam ni namo nañ ma aussi gëj ma gis donc ma ngi won états-unis def fa quelques semaines def fa touti musculation ak boxe bi ci dess aussi ñëw na def touti europe may won ansi jogé ansi dem genève def fa quelques jours ma ngi fi tay montpellier di entraîner ak sama course bi ligue voilà bëggon nañu xam parcours bi nga def yépp pour lan parce que instant bi ni gaay ñu ngi ci vacances donc ñi ñu ngi noppalu ñi di dem ci hôtel di teud mais yow nga xar sa tank toubay waxuma la dara nga joggé sénégal ñëw europe juste pour entraîner quoi té normalement ñu ngi ci vacances da nga wara mëna noppalu lu ko waral da ngay paré saison bi wala lu xew waaw damay paré saison bi parce que dafa am luma dencé sama fans yi parce que pour ñom nek na droit des jardins rek après jeexna da nga wara baisser les bras da nga non pour man nima len ko waxé won nekul lo xamni lumay lambatulo quoi pour man sama carrière mu ngi soga démarrer parce que man ñimay bëreel li tay ñoy soga doon sama génération kon tay du da ngay dans droit des jardins doon droit des jardins rek nga da ngay baisser les bras wara tok d'habitude moment bi vacances lay fekk nit ñi mais man du bëgg préparer à l'avance nga xamni donc ouverture saison bi sax suma ci amone combat man ko boy laaj bi mujju moy actuellement ni lo dencal say prochain adversaire ah en tout cas ma ngi dégg ay wax comme ni ma ko don dégg ci combat bé ñen ñi ngi naan wala jël nako mais est ce que dina yag ci mom ah ko ko bëgg jël ci man di nga liggéey ba dédé parce que man wax na len ko ñamon nako dafa neex ma ñakoon ko mu nakari ñamat nako neexna xamna likuy té xamna li mako yémay fi ma tek sama tang nak duma ko teggi dama bëgg yeen sama supporter sama fans na seen xel dal ki am problème deug deug moy sama prochain adversaire xawma kan lay doon nak mais bu yebo mu téla liggéey jërëjëf bombaaji jërëjëf